alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alfatihi alkhatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajiri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ragal yàlla xéewal yu rëy yi muy maye waxoon la ca démbu xam-xama bi yër waxoon la ca démbu xam-xama bi yëg waxoon la ca démbu wërsëg te mooy loo soxla mu faju doo tuur sa ndoxam xar-xaram ci sa moromam gor doo tàllal sa ténk jëmee ko ci sa nawle ku ragal yàlla bu dëggoo ci sa xol yàlla defal la wërsëg woowu nga xam ne moom la wax ne wa yarsuquhu min haythu la yahtasib waaye tamit noonu la lay ragal yàlla di mayee ak kàndoo yàlla ci yow te xam nga yàlla kum ànd ak yow doo wéet ndax kii mat wéttal moo la wéttale te ku bañ a wéet da ngay fexe ba hut ku mat wéttal waaye koo wéttali koo ku dul yàlla bis mën naa ñëw yàquwante dox ci seen diggante rawatina ji jamono fa mel ni ji jamono daal firi kóllëre mooy bës moo tax yàlla ne ku bëgg wéttal hutal ku mat wéttal man maay ki mat wéttal moo tax mu ne wattaqullaha waalamu anna allaha maa al muttaqina ragal leen yàlla da ngeen xam ne man yàlla mii kat ànd naa tabarakallahu ak way ragal ña ànd naa ak ñoom ci sama xam-xam ànd naa ak ñoom tamit ci sama jëmm munuñ nekk fu ma newut yàlla nag ku ko wéttalikoo dootoo wéttati mukk ndax ki mat wéttal moo la wéttali kon nag loolu jar naa bàyyi xel ragal yàlla kon dana may maiyatullah waaye tamit ragal yàlla googu moo la mën a dimbale njaboot gi nga baxi gannaaw dana bëri koo xam ne ragalu dee waaye problème amam yëpp mooy sama njaboot gu ndaw gi seen njàng matagut sampa guñ kër te jamono ji nit ñi taluñ seen bopp waxumale seen njaboot sama njaboot gi ku ma koy war a baxee wallahi soo ragalee yàlla ba dee baxi fi njaboot lu ñu tuuti tuuti da ngay yëg ne yàlla gën ci yow ci sa njaboot moo tax mu ne wal yaxsha alladina law tarakoo min xalfihim duriyatan diaafan xaafu alayhim lu ca tegu falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan te waxoon naa la ko démb ci Omar ibnul Abdul Aziz bañ na ko waaw sa doom yi ñoom seen avenir ëllëg lu mu war a doon fukki bant ak benn nga fi bax loo leen baxee mun a ragal yàlla ndax bu ñu ragalee yàlla rek yàlla ay méngoo seen mbir ndax wa yatawalla saalihiina ñu ne ko baxaloo leen fi ci xalal dara mu ne fukki dinaar ak juróom-ñett laa fi baxoon juróom ya pour sama càngaay la ñeent ya pour pax muñ may denc la juróom-ñeent ya pour ñoom la man nag du ma dagalee xalal di ko teg ci loxol koo xam ne dafa koy dimbali di ca mooy yàlla xalaatuma ko xoolal loolu rek waaye tey xoolal doomi Omar ibn Abdul Aziz liñ jëf ci àdduna bi fees nañ tepp àdduna moo tax préparer sa doom moo gën préparel ko boo ko préparé lee te préparé huloo ko soo lëggee loo ko mën a bayee lu mu rëy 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 ak lu mu bëri bëri kuñ préparé rek muy ñëw jëriñoo ko
moo tax Abu Jaafar al Mansour bi ñu jaayanteeg moom ci xilaafa ga nit ña ñëw di ko ndokkeel ci la gis benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Muqaatil nu Suleymaan ba mu ko gisee rek la ne wallahi kuy nëxal suñ dund bi ñëw na mooy koo xam ne lii ngeen may defal tey di ma takkal tabaarakallaahu médaille yi di ma rëkkal junjung yi di ma bàkkal samay maam dara safut ko ca bu ñëwee lépp lu neexoon mu naqarit ko ci waaraateem ya ba Muqaatil ñëwee rek Abu Jaafar al Mansour ne ko waar ñu izna waay waar ñu mu ne ko kay danaa la waar waaye li ma lay waaree mooy ci li nga gis rek ak li nga dégg a'izuka bi ma ra'ayta aw bi ma sami'ta li ma lay waaree daal mooy loo xam ne teg nga ci sa bët wala sa nopp may la ko rek du ma la waaree loo déggut du ma la waaree loo gisut mu ne ko waaw lan laay lu ma gis ak lu ma dégg wala ma dégg ko mu ne ko yëg nga ne Omar ibn Abdul Aziz mile génn na àdduna baxi fi fukki doom ak benn ñi ne fukki doom ak juróom baxee leen juróom-ñetti fukki dinaar ak juróom-ñett juróom ya ñu def ko sàngaayam ñeent ya ñu def ko bàmmeelam juróom-ñeent ya ñu séddoo ko waaye tey bam leen yaree ak xalal ju tuuti ji mu baxee leen fi doomam yi tey ay milliardaire la ñàkkuñ dara luñ bëgg xam nañ ko nuñ war a mel ci mbaax mel nañ ko seen poos ya fees na tepp ci wërsëg seen xol ya fees tepp ci yàlla ndax dafa leen a préparé waaye préparé lul leen mu ne ko nag yëg nga ne Hisham ibnu Abdul Malik moomu nga xam ne ba mu génnee àdduna jabaram yi rek ku bëri ko amoon na lu mat ñeenti soxna waaye soxnaam yooyu ba ñu séddoo sumun ba kenn ku ne ki ñoom xam nga juróom-ñett fukki junney diinaar bokkut ak étage yañ doon noog meuble yaag waruwaay yaag yooyu sax bokkut ca waaye tey xoolal ñaar ñi seen doom yi xam nga ne duñ benn kii tey doomam yi defuñ fi dara ndax dafa leen a prépareel te fekk préparé wul leen kii nag moom dafa préparé ay doomam te fekk préparé lul leen kooku mooy Abdul Aziz Hisham nag moom préparé ay doomam te fekk préparé wul leen ñu yàqu lam leen bàyyee woon lépp ñu mujj yàqu ko kon lii nga xam ne gis teg nga ci sa bët jàllar bi ku timit sa nopp may la ko moom dong ci laa lay waaree waaraat du ma la waar ci dara loolu la Muqaatil waxoon Abu Jaafar al Mansour loolu la ko waxee woon kon nag képp ku yàlla nattoo njiit loo mën a doon moo xam njiital diine nga moo xam njiital adduna nga wala mu nattoo la nga nekk njiitu entreprise wala mu nattoo la nga nekk gouverneur wala mu nattoo la nga nekk ministre wala mu nattoo la ndomba tànk gu mën a doon ci diine mbaa ci adduna waay fexeel nga préparé sa doom yi avant nga leen di prépareel waaye boo leen préparé lee te préparé wuloo leen wallahi li ngi leen préparé loon lépp jàmbur dana baxee koo fële yaram may ko ba mu ñëw teg ca loxoom titre foncier yëpp toxaloo ci sa tur ak sa turu doom yi dem ca turu kooka wala ñooña te doo ca man dara te loolu ku ne gis na ko tey fii ci Ndakaaru gi ñu dund ku ne gis na ko tamit ci àdduna bii tey ñu nekk kon nag àdduna ngoog du dañ di yar ay ñoñam du dañ di yar ay doomam doom ju baax rek moo jara fàggu ku ko ñàkkoo dara ku ko ñàkk xamoo dara ku ko xam ñàkkoo dara ndax li nga ñàkk dëgg ba nga ñàkkee doom ju baax rek nga ko ñàkk waaye boo xamee doom ju baax la nga ñàkkoon sax yow baay ji ñàkkoo ko waaye nag soo baaxee te amuloo doom yu baax la nga ñàkkoon ñàkk nga ko la nga xamutoon doo ko xam ba pencam yàlla moo tax bu la yàlla nattoon nga ñàkk xam-xam te am doom wallahi bu baaxee xam-xamam ba ca lañ lay yóbbuwaale ndax alwaladu min kasbi abihi xam-xamam ba yóbbuwaale na la yow baay ji ñàkkoon xam-xam boo xamoon doom xamoo dara yàlla may la doom mu hubbeeku ci wërsëg mu yóbbuwaale la ci xalalam ja ndax alwaladu min kasbi abihi boo ñàkkee daraja te nga xam doom ju ko xam mu yóbbuwaale la ca rek moo tax daal boo ko bëggee dégg demal nga seeti ko ca xadir mi àndoon ak yonentu yàlla Muusa
mu xotti gaal ga mu ne ko axaraxtaha li tuxriqa ahlaha mu rey bakkan ba ak qatalta nafsan sakiyatan bi xayri nafsin mu xar gaal ga ak la ca haju ak mu fekk fa miir ba mu ne ko wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fil madinati la ma ca neex nag mooy wa kaana taxtahu kansun lahuma fekk na wa kaana abuhuma saalihan waaye ànd ak loolu lépp gis nga bàyyi ju baax jooja barkeem ba moo roogaat ba ñëw ba ci doomam yi ba loola moo leen yóbboo ñooñu kën su jooju nga xam ne luñ ndàmmoon la ca ron foofa loolu moo leen ko yóbboo kon nag doom ju baax rek a jara fàggu ku ko xam ñàkkoo dara ku ko ñàkk xamoo dara bëri na doom ju yàlla yëkkatee dara jaay bàyyam ak famem ca moom waaye bëri na doom ju yàlla yëkkatee xam-xam ak wërsëgam tabaarakallahu ci famem ak ci waajuram ya kon nag loolu daal yal nañu ko yàlla may ci mbaaxam ci barkeet sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci wa kaana abuhuma saalihan te bañ ko seetee kat sëtaat la diggante moom moomu ak doom jile juróom-ñaari maam dox nañ fa kon ragal yàlla ngóog dana may nit ki àndoog yàlla dana may nit ki tamit yàlla huutu ko ci njabootam te loolu neex naa jàngale tey ci suñu bàyyi leer yi nekk fi tey huutu suñ maami leer yi kenn ku ca ne tey boo càmbaree këram doomam yim pare hutoon ci seen yar ak ci seen njàng ak sampal leen kër nga xam ne ba muy génn àdduna xelam yépp mi ngi ci sama njaboot gu ndaw gi waaye sama njaboot gu ndaw gi ndax su ma demee bàyyi leen nii ndax duñu yàqu yàlla ne ko comme dee nga ci ragal ma rek baxee ma ak ñoom waaye ba résultat ba ñëwee koo ci xool tey ci këru diine yi doomam yu ndaw ya ñoo ëpp wërsëg ëpp daraja ëpp man-man ci lu bari doomam yu mag ya ndax doomam yu mag yi nga jàppoon ne pare nga ci ñoom sa jëfi bopp la doom yu ndaw ya nag yàlla pare ci ñoom su boobaa nag kon doom yu mag yi nga pare woon ci ñoom ñooy gàddu barke ba waaye doom yu ndaw ya ñooy gàddu wërsëg wa su boobaa nag day laaj ñu associé su boobaa doom yu ndaw ya nañu jël seen wërsëg ya di ko jox seen taawu baay ya su ko defee tamit ñu mën leen a tànk ci barke bañ jëlee ci seen baay te ñaq may leen ko te ñoom sonn ñoo ñaqal seen baay ya li leen taaw ya ñaqal moo tax day dugg ci alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati kuntum tuadun lu ca yàlla teg ndax nu awliyaakum fi hadduna fil axira sa doom yi ndaw yi maa leen ni méngoo su ko defee tamit nag kon ñi baax dem ba xam ne seen xel dal na ca la ñuy fekki suñ demee bay dee seen ragal yëpp mooy li ñuy baxi gannaaw yàlla ne daal man mi dalal sa xel ci li ngay fekk si maa lay huutu ci li nga baxi gannaaw ba sa xel dal ci ñi ngi fi baxi ñi nekk tuut tànk feraguñ ñee ngay raam ñii di bootu ñii di jàng dox ñii duggaguñ daara ñii mokkalaguñ alquran ñii sampaguñ kër yeneen doom yi ci des nga defal leen lañuy defal liy bàyyi di defal doom defal nga leen ko samp nañ kër amee ay kër amee ay soxna ngénte waat ci sa kanam man yàlla maay méngoo ñi nga bëggoon a méngoo te sa fan wi ma teexut ko te da ngay yëg ne man yàlla li may méngoo mooy gën a rafet mooy gën a dal xel ñi nga méngoo de moo tax kon ku nekk ci njub bu ragalati dee ngir sa njaboot gu ndaw gi baxee nga ko man njaboot da nga ko baxee koo xam ne lam man ci ñoom genn wàllaati genn wàll ga mënoo ko ca te booba résultat tey yàlla wane na ko ci këru diine yi yépp foo ca dem tey njaboot gu ndaw ga nga doon ragal ne maa ngi dem waay ndax ñii duñ sànk xam na ki ñoo xam ne sax ci seen mucc ak yaay fekkut fi seen baay ba ñu mujj jël seen doom ya tuddee ko seen baay ya waaye tey ba résultat ba amee nay nit di war a mel ci mbaax rek mel nañ ko ni nit bëgg mu mat ko toll ci wërsëg rek toll nañ ko te fekk na ñoom boo xoolee ci xaqiqa seen baay defalul leen dara ndax fekkeewuñ ko su ko defee nag kon àdduna ngóog loola lépp nag
jël sa bopp jébbal ko yàlla rek moo koy maye soo ko defee rek fal yattaqullah wal yaqulu qawlan sadidan ja ca ngay dugg su ko defee tamit ragal yàlla ngóog noonu mu mayee la njaboot gu baax ci sa gannaaw gu yàlla méngoo mayee la ko ak kàndoo xam moom yàlla ci yow ni la lay ragal yàlla di mayee barke buy sotteeku ci asamaan jeexital ci suuf si loolu laal mu barke moom la alquran ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lu ca tegu la fataxna alayhim barakaati min asamaai wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibuna laaraaf aya 86 yàlla nee na ñooñ dëkk waaye donte sababu nusol mais bi xumumi lafla bi xusuusi sabab waaw su fekkoon ne ragal nañ yàlla gëm ko ma hubbil leen barkeeb asamaan muy sotteeku rek waaye seen ak weddi ak caay-caaye tax seen ak faggu ma mbugal leen yonentu yàlla Moussa moo génnoon fekk li tax a jug loolu Moussa génnoon ànd ak nitam ña ne day defi baag julleeg baaw naan ñu julli yàlla ja tawut mu ne yow yàlla julli nañ lu tax tawoo mu ne ko dafa nekk ci seen biir ab jaam bu may moy di ma moye rambaaj inna baynakum abdan asiyan lii looloo waral wàcce huma sama taw bi mu ne ko nag Moussa ne ko man kaana minkum asiyan lillah fal yufaariq jam'ana falam yaxruj ahadun mu ne kon nag képp ku doon mooy yàlla bu mu ànd ak ñun ci suñ mbooloo mi fas nañu ñeeni julli ji suba julleeg baaw naan ba mu ko waxee rek gaa ya dem julli mooy katab yàlla ba demut yàlla ja taw Moussa ne yow yàlla wàccel nga ñu taw mooy kat ba moo ñëwut waaye daal dama bëggoon nga wan ma ko nag mooy kan yàlla ne ko yow Moussa su ma la ko wanee di rambaaj kat di santaaneel tuub rek boo santaanee tuub ñëpp tuub mu tuubaale waaye man duma gàccal sama jaam ci biiri moromam yàlla baax te bëri yërmande kon ndeketoo julleeg baaw naan xam na solo waaye nag lay taayalee ko ragal yàlla afaa ngay baaw naan moo ko ëpp solo bu loolu xamee rek ak xéewal yi sotteeku dotteeku côté bu nekk su ko defee kon lu xam solo la waaye gis nga tamit juróom-ñaareel ba liy ragal yàlla maye ci meññant mooy gindeeku xam fi ngay teg sa tànk ba doo sànku tey doo sànk ëllëg yàqkat yi kenn du la mën a sànk kooku mooy hidayatu rabbaniya googa li koy maye mooy ragal yàlla moom la alquran ba muy tudd téere ba ne zalika alkitaabu laa rayba fiihi ñu ne ah kay mu ne hudan lil muttaqina kon taqwa ñëw na foofa waaye gis nga ko timit ragal yàlla meññantam juróom-ñeenteel ma mooy boo ragalee yàlla rek xam-xam yomb la alquran yomb la moom la yàlla wax ne fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qawman luddan Maryama aya 97 waaye tamit gis nga ragal yàlla dana la dimbale ko ragal yàlla fa man ittaqa wa aslaha kooku de falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna fukkeel baag benn ragal yàlla mooy tax yàlla classé la ci première classe li ñuy wax naan dama dugg avion waaye première classe laa jël première classe dëgg-dëgg ci jaami yàlla yi mooy ki gën a ragal yàlla rek moom la alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum sayduna ibnu omar dafa daan wax ne maanaam ibnu omar dafa ne yonantu bi xataba bi makkata fa qaala ya ayuha nnaas yonantu bi dafa ñoo def ak discours ci makka mun a yéen nit ñi hee jombaloog jaayiliye gaag màgg gaag dem na kon nag nit ñay puukare woo seeni bàyyi dàqu na nit ñi daal ñaari góor lañ ñaar rek a fi ne fan naasu rajulaani rajulun barrun taqiyun karimun ala allah aw fajirun shaqiyun hayyinun ala allah nit ñi ñaar lañ ku baax ku ragal yàlla ku tedd fa yàlla ku kàccoor ku texeadi ku doxadi fa yàlla yàlla nañ ci yàlla musal fukkeel ba ak ñett ci meññatam ragal yàlla mooy mucc képp ku ragal yàlla da nga mucc ëllëg ci jéggam siraat da nga mucc ci toroxtaan ak barsaq moom la alquran ne wa in minkum
illa wariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan lu ca tegu suma nu najji lazina taqaw waaye nag wa nazaru xaalimina fiha jusiyan Maryama aya 71 jëm ba 72 yàlla nee na amul kenn ci yéen ku dul jéggi siraat waaye jéggi ga nag nim nekkee lu ñàkk a manta xam na la cay ñu ragal yàlla na ji muccee tooñkat ya nag dañuy surax dugg safara mu nekk seen mbugal kon nag ku bëgg a mucc ci jéggam siraat demal nga ragal yàlla soo ko defee rek da nga am jàmm ba ca tegu tamit fukkeel ba ak ñett ragal yàlla mooy ci la la yàllay tàggatalee lépp loo bëgg mu tàggatalu moom la alquran ne zuyina alladina kafaru alxayatu dunya wa yasxaruna min alladina amanu waaye lu ca tegu walladina taqaw fawqahum yawma alqiyama yàlla nee na xéeféer yi maa leen rafetal fa nga tam àdduna bi rek ñu koy tiitaroo ba tax ñiy ree di xeeb ñi gëm yàlla ñi waaye ñu gëm yàlla ñii boo ëllëgee maa leen tàggatal xéewal yépp ñu féetee kaw ña nga xam ne ñoo leen doon ree te ragaluñ yàlla féetee leen suuf ñoom ñu yéeg ñoom ñu mujj xées way ragal yàlla ñuy xéeg way ñeme yàlla ñuy xées kon ku bëgg a xéeg ëllëg bokk ci walladina taqaw fawqahum yawmal qiyaama fokk nga bokk ci muttaquuna ji boo ko defut doo ca bokk fukkeel baag ñeent ca meññant ya ragal yàlla daal moo la mën a may ci baax ak yàlla nga dugg aljana te mooy gaaya ba boo traversé yi la yëpp sa teeruwaay bu ëllëg nekk aljana muy kër gu mujj ga moom la alquran tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina lu ca tegu man kaana taqiyan 63 Maryama qul azalika xayrun am jannatul xuldi lati waida almuttaquuna loolu la wax inna lil muttaqina inda rabbika jannati naim wa uslifatil jannatu lil muttaqin yi la yëpp taqwa nga koy wax kon taqwa daal mooy tax ëllëg nga bokku ca ñay doonu aljana nag mooy tekki ay jeexna rek xamul joxe dépense xamul feebar xamul séentu feebar ci jamono ji ñu toll ku feebarul yaa ngi séentu feebar foofu lañ toll de moom daal koo laaj boo naka yaram wi koo degee teg booy boo na ko yaram wi de maa la ko wax bu la nëbbut ne la man daal ndigg li daal sonal na ma kii ne la man de bët yi sonal na ma kii ne ma tànk yi ruux tey tàng sonal na ma kii ne biir bi guruurari ba mel ni ay moteur lañ ca monté sonal na ma kii ne lekk gu yéex a rees gi sonal na ma kii ne la tension bi sonal na ma wallahi li métti moo tax daal yooyu yëpp bu ca muccee ma ngi koy séentu moom daal jamonoy feebar mbaa jamonoy séentu feebar rek lañ toll foofu la ñëpp toll aljana nag ba ca xasee dugg dootoo feebarati dootoo séenteetu feebar doo tafli la ca gën a neexati ca siise doo joxe dépense ba doy ta doo ko joxe te xam nga xam na ci góoru siise yoo xam ne lu lekk ga neex bu leen ko soxna ya tegalee rek ñu suur ndax dañuy comparer naqar ak joxe gi ak neex ak lañ joxe woon su boobaa nag naqar ak joxe googa nag buñ ko comparer ak neex ak lañ joxe woon rek dañuy mujj suur moo tax ceebab jàmbur lañ gën a mën a lekk ci seen ceeb biñ joxe ñëpp mënuñ ko boo ca tàggatuwul rek wallahi bo ka nga ko jox feeg ba nga koy tegee ci sa kanam sa xol baa ngay tàng bu la ko tegalee sa doo ca mën a lekk kon nag aljana moom dépense ba dana doy taxamul joxe kenn du la laaj yore lu ëpp ñeenti junne jabar kenn du xëy ne la nijaay may dem marché mukk te loo soxla mu taxaw ci sa kanam niñ ko bëggee rek sa télécommande nga yore rek di commandé fi nga toog seen boo bëgg commandé mu taxaw sa kanam foofa nag pala boo bëgg nga commandé ko rek mu taxaw sa kanam tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina man kaana taqiyan waxaat tamit ne qul azalika xayrun am jannatul xuldi lati wu'ida al muttaquna furqaan aya 15 wa uslifatil jannatu lil muttaqina shu'ara aya 90 waaye tamit aljana boo ëllëgee buñ ca duggee ngir ragal yàlla fukkeel baak juróom ca meññante ma danañu may ala kulli haal ñi am ak sécurité amul dara lu ñuy ragal ci xéewal guy dañ amul fenn fu muy baxee koo ba ñëw ci ñun doo ragal ku la jëw doo ragal ku la xas
du xamul ku yàq sa der amul dara moom la alquran ne innal muttaqina fi maqamin amin fukkeel baag juróom benn ca meññant ya jëm fukkeel baag juróom ñaar mooy rek sewnde ya di daw rek ci sa kanam piscine ya boo bëgg rek mu taxaw ci sa kanam ak soxna yu bëri ya tabarakallahu soxna ya bëri lool yëpp ñeexal la xamul may fay xamul sàccu la xamul nijaay dama bëgg a dellu sama kër baay xamul damay seeti ko feebar lépp nekk teraanga ñeexal la ba yàlla ne ndax gërëm ngeen ñu ne ko lu tax ba duñ gërëm waay lu tax ba duñ gërëm fekk hadis la bopp yonum toy nettali ne inna allaha azza wa jalla yaqulu li ahlil janna ya ahlal jannati fa yaquluna labbayka rabbana wa sa'dayka wal xayru fi yadayka fa yaqulu hal raditum fa yaquluna wa ma lana la nardi lu tax ba duñ gërëm ya rabbana qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min xalqika fa yaqulu alla u'tikum afdala min dhalika fa yaquluna wa ayu shay'in afdalu min dhalika fa yaqulu alla uhillu alaykum ridwani fala usqitu alaykum ba'dahu abadan yàlla ne ndax gërëm ngeen ñu ne ko duñu def ba ñu gërëm defal nga ñu loo defalu kenn ba tax ba duñ la dox duñ la gërëm mu ne taxal ma defal leen lu gën a rëy loolu ñu ne ko li ñi may ci teraanga ci xéewal yi ndax xam na lu ko gën a kawe mu ne a kay mooy ma wàccee sama ngërmande ci yéen dootu leen ba nga xam ne dootuma leen sànjeeti mukk taw na tanat wa ridwaan minallahi akbaru moom nag ridwaanu googu moo ëpp solo moom la alquran ne lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwajun mutahharatun lu ca tegu wa ridwanu min allahi wallahu basirun bil ibad ala imran aya 15 lii teranga la ju ñuy fekk aljana te ngërmande yàlla lu koy maye ragal yàlla kese fukkeel baag juróom ñett aljana ji nga xam ne yàlla dëxal na ko way ragal ñi am na ca ñeenti sewnde wala ñett ndox moo xam ne tàngut ba hëpp seddut ba hëpp am na ca sewndew soow mu dul forox am na ca sàngara mu dul màndal am na ca lem gu dul soppeeku moo tax mu ne masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna fiha anhaarun min ma'in ghayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamarin lasatin lisharibina wa anhaarun min asalin musaffa yaa ngi koy fekk ca suratu Muhammad aya 15 waaye yaa ngi koy fekk ca xisibu xaamim di njëkk ci xawaamim yi nga xam ne juróom-ñaar lañ boo bàyyee ko ca suuf xaamim di nga njëkk a jot ca xisib ba la ne waaye yaa ngi koy fekk ca saaru Muhammad kon ñeenti sew nda yaa ngóog dana ko tudd ci alquran waaye fii rek la koy firee foo jàng saar wala xisib balaa jeex rek te jëri min taxtiha al anhaaru waaye nag ci xisibu xaamim gu njëkk gi rek la koy firee ca saaru suratu Muhammad rek nga koy fekk muy masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna fiha anhaarun min ma'in ghayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaaru min xamrin lasadin lisharibin wa anhaaru min asalin musaffa Muhammad aya 15 waaye tamit ahal janna jooge ñu dugg fa ëllëg mu ne innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir seeti ko ca suratul qamar aya 55 foo nga koy fekk waaye tamit fukkeelu xéwal gaag juróom-ñeent li ragal yàlla maye mooy rek xéwal xam na mais yaa ngi xewu ci étage aljana ya étage bu gën a kawe nga ne bile ngay xéeg a ka wàcc rek xéeg ba nag amul xéeg bi sonn ci ay escalier bës bouton rek mu yóbbu la yow daal étage bi nga bëgg a dem ngay bës bouton rek mu yóbbu la dafa wutee nag ascenseur yi nga xam ne léeg-léeg mu paan wala mu yéex wala ngay yëg ne décollé wu na ak yegg na déedéet moom ngay bës rek yegg moo tax yàlla ne lakinni alladina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al anhaaru wa'dallahi te nag yàlla moomu de laa yuxlifu llahu al mi'aada seete ko ci suratu Zumar aya 20
ñaar fukkeelu xéewal ga mooy xéewaloo lekk ca ñami aljana ya kerlu ca ker ya moom la alquran ne masalul jannati lati wa'ida almuttaquuna tajri min tahtiha al anhaaru lu ca tegu ukuluha daimun wa zilluha tilka uquba alladina taqaw wa uquba alkafirina annaaru raadi aya 20 nga koy fekk jëmba 25 waaye gis nga ko tamit waaye ñaar fukkeel baag benn mooy texe ci xéewal ak aljana moom la alquran ne inna lil muttaqina mafasan hadaiqa wa anaban wa kawaiba atraban wa kësan dihaqan la yasmauna fiha laghwan wala kidaban jazaan min rabbika hataan hisaban suratu nabayi aya 31 jëmba 36 yàlla ne daal way ragal ñi ñeexal na leen ak texe texe ga lan la mu ne texe woo ca tooli jardin ya hadaayiq jamoo hadiqatin tooli jardin yoo xam ne dafa xamee ay raisin da koo wax ngir arab yi dañoo bëggoon toolu raisin moo tax mu utiliser baatu raisin waaye bu fekkoon ne tey ñun ñii la ko wàccee woon ci fii ci Sénégal day wax tool yu gerte wala mu ne tool yi ñambi wala mu ne tool yi pataas wala mu ne tool yi ñor ñaare xaal waaye foofa nag xinab lañ fonkoon moo ne mu ne wa anaban mu ne waaye da ngeen fa xéwloo ay jongama yoo xam ne seen siisi yoon yaa nga taxaw 3300 la ñuy am rek jëm suuf ñi ne fukki at ak ñeent sax la ñuy am waaye kenn du passé as booba yow nga am 3300 moom mu xam fukki at ak ñeent moo tax mu ne wa kawaiba atraban te ñoom ñëpp ak maas la ñuy doon amul ñi naan ñoo ñay jeeg yi amul ñu naan ñu première maanaam ñaan première as la deuxième as ak troisième as loolu amu fa de aljana yëpp ñëpp premier as la ñu doon 3300 rek kenn du ko passé jànq ya tamit ñëpp amul ñu naan ñi ay jeeg lañ ñi nangam sëy na ñaari yoon kii xam na ñetti doom am na ñeent amul gis reegal amul xaxtandiku amul tafli su boobaa nag yow jongama yooye boo ko bëggee jëndee jongama yu salte yi ci waxin di tafli di xaxtandiku ñenn ñi nekk ci mbedd mi jaay seen bopp ñii di jaay seen bopp ci appartement yi perte nga wa kawaiba atraban la yàlla wax boole koog nag wa kësan dihaqan kaas yañ fay naan day fees tepp amul naan taskat day tolloog sa mar léegi-léegi nga gis kaas waa ji sotti la ba mu digg ne doy na mu defal nga ne ko dolli ma ataaya ji noona waaye foofa nag kaas ba day tolloog maru nit ñi boo naanee rek amul dolli ma foofa lay xam kaas yaag sa mar ñooy tollee képp moo tax mu ne wa kësan dihaqan te la gën a neex ci aljana laa yasmauna fiha laghwan wala kisaaban doo fa dégg bur wi bu lay déranger fii loo fi jënd sa kër am ñu dem ñaani autorisation di sabaru ci digg mbedd mi loo ca man mbaa ñuy sabaru ci bayal bi mbaa ñuy tëgg làmb ca làmb ja nga dégg way yaag yuuxoo yaag kasak yaag loo ca man dara aljana nag doo fa dégg lu lay déranger laa yasmauna fiha laghwan wala kisaaban moo tax damay wax toujours ne daal soo bëggee xam Sénégal yi fu ñu nekk ëllëg ci aljana demal seeti fa coow la gën a bëree fa commentaire yi gën a bëree fa la Sénégal yi nekk waaye damay ragal nag ñu nekk fa di coow bañ ne waaw ñii de ñu ngi déranger waa aljana te fii nag laa yasmauna fiha laghwan wala kisaaban yàlla bu ñu génnee de kon buñ génnee dootuñ duggati de yàlla ne def naa lépp muy jazaan min rabbika ataan xisaaban lii daal ak fay la gu bàyyee ko ci sa borom muy ak may goo xam ne may gu doy sëkk la man yàlla maa leen ko defal kon ragal yàlla ku ko def mu bijjël la ñaar fukki xéewal ak benn bu ci nekk tuddal naa la ko benn par benn ñaar fukki xéewal yi ak benn moom lay tabaarakallahu ragal yàlla di maye waxoon naa la ca yooya ak texe goo xam ne da ngay xam ak sécurité ne dootuma dee dootuma feebar dootuma def nangam nga xam ak texe ci xéewloo soxna yu limu yi te kenn du laaj dépense nga xam ak tedd nga ca suñ borom waaye nga jege suñ borom tabaarakallahu mu wàccee ngërmande ci yow dootul la sànjeeti boole kook nga mukki ci say noon boole kook nga xam mujj gu rafet boole kook jox la xam-xam jox la wërsëg loo bëgg rek ragal yàlla dem na takki ko ñëw teg ko ci sa loxo moo tax daal suñ mag ñi benn bëgg-bëgg lañ xamoon muy yàlla bañ xamee yàlla nag lu yàlla xamati may na leen ca bu fi nekk naan maa bëgg nangam ak nangam bëggal yàlla rek boo xasee bëgg yàlla ba yàlla bëgg la
lu yàlla xamat loo bëggati mu xam suñ mag ñi nag foofu lañ tolloon ci maqaama dañoo bëgg yàlla ba yàlla bëgg leen luñ bëggati rek yàlla def ko léegi-léegi sa yàlla may leen luñ bëggut ngir buuñaaxee leen ko kon nag bëgg daal la ca gën mooy bëgg yàlla rek boo bëgg daal buy benn jox ko yàlla rek boo xasee bëgg yàlla daal dootoo sax xamati naqar ci kaw suuf cofeel ak yàlla fees tepp ci xol lu lay war a naqar yi amatut ndax li fees sa xol bee taxat dara xajatut ca ku la xas sa yooni bopp yëgatoo ko ku lay jëw ku yàq sa halal ku yàq sa deret sa der ku yàq sa njaboot sa yoon nekkatut ci bànneexam bëgg yàlla gi ci sa xol moo dem ba dara xajatut ci sa xol bi yëgatoo benn caf ga gu métti foofa ku fa yegg noppalu ku fa yeggul nag coono dikkal la yàlla nañu yàlla yeggale ci maqaamaat yu kawe yooya ci barkeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu wi ma wax la benn ndigal gaangoo yàlla na yàlla si taqu laa wa bu taxoo ilayhi wasilata nag laay dugg wa bu taxoo ilayhi wasila mooy ñaareelu ndigal ga mooy dem leen ngeen xuti wasila te toll nañ jamono ji yoo xam ne koo fi tànn ne mooy sama wasila fekk mu mat ko rek xam ñu taxaw di lay contourner kenn war taxut kenn di ko digaleeg sa digganteeg sa borom xam na ñu gëm loola xam nañ liberté baleen ca waaye xam nañu gëm ne tamit nag dëgg-dëgg xam na foo xam ne ku fa bëgg a xegg fokk nga seet ku xam yoon wa miin ko mu lay wax ne la baaxal fii teggil fii woytandikul fii yokkal sa xel fii noonu ba ngay xeggee fa nga jëm oto yi sax boo ko toppee yopp autoroute bi dana la wax ne la fii bul passé daw 60 mooy tandikul am na tournal bu nekk sa kanam mooy tandikul am na kàmb bu nekk sa kanam mooy tandikul nangam di la guidé ba nga xëy xegg fa nga jëm su ko defee fekk yow fa nga jëm rek moo doon xaay ba moo la taxoon a jug waaye li ci des yëpp wasaa'il la woon yoo doon jottali ko pour mën a xegg fa nga jëm toll nañ jamono joo xam ne nag wasilatu dafa xam ñu koy dàq te yàlla saxal ko ci alquran yonentu bi saxal ko ci hadis ay sahaaba jëfee ko ci moom boo ma toppee suba ma wax la lu leer ci wàllu wasila waaye nag la gën a xiis jamono ji ci wasila mooy nga jël tànn koo xam ne da nga koo def muy sa wasila te fekk matu ko su boobaa nag musiba moom dal na ci sa kaw ku jël ko sànku ne ko kaay nga gindi ma dafa lay gën a sànk rek yéen ñaar ñëpp ngeen bokk sànku te loolu bari lool ci ji jamono ji mooy ne tànn nga nit ne dafa maa neex rek naa ko def ngir sama sëriñ pour ne na ma gindi ndeketoo ki nga tànn moo la gën a sànku yow sax yaa ko gën a xam mais nag li Cheikh Anta Diop daan wax rek sénégalais yi ñoo bëgg ku leen nax ñoom daal ku leen nax rek boo leen naxut sax dañu foog ne yow da nga leen di nax moo tax daal ku leen nax dong moo leen jig moo tax daal boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la lu leer ci wasila toog ñaata aaya la ci alquran wax naka la ko doon yonantu bi gisee ak yonantu ya ko jiito woon suba ci waxtu wi lay doon muy ñaareeli ndigle gi muy yàlla bam ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wax na la taqwa ñaar fukki meññent ak benn ya muy maye boo ma toppee suba nag ma wax la wabtaghu ilayhil wasilata lan mooy wasila ak nuñ ko war a wutee ak kuñ war a wut ak ku ko mat yooyu suba ci waxtu wi insha allahu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh